jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan. Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki ñu ngi di nuyu di leen ziyaara di leen balaax di leen bal di ñaan yàlla boole ñu jéggal ci barke Cheikhul Khadim. naafila guddi ñaar fukki ak juróom-ñett ñeenti rakka ak ginnaaw Fatiha rakka bu ci ne wattiin juróomi yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon surat Ixlaas muy qul huwallaahu ahad juróomi yoon. moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan. Touba ñu ngi jàpp 5h19 di dog 19h26 Diourbel ñu ngi jàpp 5h21 di dog 19h28 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h30 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h14 di dog 19h26 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h21 di dog 19h26 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h11 di dog 19h26 Louga ñu ngi jàpp 5h17 di dog 19h24 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h21 di dog 19h26 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h17 di dog 19h24. xol yu baax yi yépp a ngi bég ku jullit sañoo bañ a bég cant ñel na buur bi nu moom def ko rekk lan ko deseel baalu naa alxaq xarit bala xaq baal ma yawit lañ goreele ñooñ sawaraay soppi mooy ya def ko nga niil